asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV pël bu rafet mu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal comme ni ma ko tàmm defee rek noonu laa ko defee tey nag maa ngi toog ak ndaanaan champion muy le géant du Baol Tapha Tine borom takk ci rig Tapha Tine nag su ma toogee moom tey jaadu na ma laaj ko carrière am laaj ko naka la def ba dugg ci làmb kan la njëkk a bëreel loolu noonu yëpp mënut a ñàkk faaw ñu laaj ko ko mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. Aja Paul maa ngi lay fay quoi di la nuyu di nuyu sa ñaari cameraman yi nga àndal di nuyu Sénégal yëpp di nuyu mënu Bawol di nuyu aussi waa Refane di nuyu sama mbokki Bawol bool yi ma fekk fii tey nga xam ne fii saa bu ma bëree ba ca lundi ji dama ñëw siyaar si leen tey bés boobu la ma fàttali quoi wax dëgg yàlla tey man maa am envie ñëw defee interview bi fii quoi. ñëw aussi fekk Assane Ndiaye toog ni Bawol Bawol bu mag bi Daouda Diagne mu ngi taxaw Socé Mané waaw Jibi Ndiaye aussi ñu koy jaale aussi di ko jaale soxnaam si nga xam ne moo génn àdduna yal na ko yàlla yërëm te xaroo ko àjjana ku mu fa fekk koo fekk aussi di nuyu suma xarit Ndiak Sarr waaw képp ku nekk ci pakku Bawol Bawol bi maa ngi lay nuyu di nuyu Baye Saliou Seck bëggu jàmm ñoom Ibou Fall ak ñëpp bon di wax ne kontaan naa ci invitation tey bi nga xam ne bon fii daal suma ban la quoi di nuyu waa Medina Rëbës bi mu nekk nii ak ñaaco kër xam nga di wax ne kontaan naa trop tey di nuyu aussi suma famille suma écrit di nuyu écrit Sénégal yëpp di nuyu waa CNC ak képp kuy dund làmb maa ngi lay nuyu quoi. ca jërëjëf duma la ne lan moo la dugal ci bëre ndax ku ne xam ne doomu mbër nga te gars yi dañuy faral di wax naan doomu mbër jàngil bëre yàgg dees la mën sa ñam waaw si carrière Tapha Tine laay ñëw carrière bi Tapha Tine mbapat ñaata mbapat la Tapha Tine toj balaa ñu ñëw ci arène. non mbapat moom bëri na quoi xam nga mbapat yu jékk yi ak yi moom daaw du benn mënoon ngaa ñëw mbapat sax xëj na doo indi ser ñun loolu à l'époque noonu la suñu mbapat doon demee quoi waaw doo xam kan ngay dajet mais booy léegi da ngay gis ñuy pare ay mbapat pendant 1 mois te ñun xam nga doo xam kan nga doon dajet saaru mbapatu dekkante la woon soit nga gis benn champion bu jóge fale ne tey bëgg na maa daje tel champion ngeen daje benn samedi xam nga tey ñu teg ci liñ ciy teg sax du doon dara quoi ay 5000 francs ay saaku ceeb ay gros suukar yooyu la doon nekk quoi mais dañ ko doon def avec plaisir quoi. oui. ñu ñëw ci combat arène Tapha Tine kan la njëkk a bëreel combat arène sa premier combat arène yaakaar naa woon. Saaka Joor laa njëkk a bëreel ci làmb nag. Saaka Joor waaw yàlla may ma ci ndam quoi stade Iba Mar. oui. nga premier jour nga war a dem stade bëre ji nan la def ci arène xam nga mbapat ak arène dañuy wax dafa am différence premier jour nga génn dem bëre ji bi ngay génn gars yi topp la bi ngay génn mu leer da ngay dem bëre ji te da ngay dem jixaat nan la def ci yow. waaw xam nga fekk na ñu tam ko quoi parce que mbapat nañu côté bu nekk def nañ ko Caaroy mbapat nañ Caaroy stade Assane Diouf Wakam Fass Grand Dakar xam nga pour ñu dem xam nga yokkoon benn point rek différence bi moo newoon dóor bi période boobu te xam nga ñëw nañu yàlla suturaal ñu ay dóorante yu métti sax amu fa ñëw nañu daan ci ay secondes dem suñu yoon quoi yàlla suturaal ñu xam nga bien vrai que moo newoon suñu premier combat mu doonoon bés bu neex nag parce que mbapat la ñu xamoon ñëw ci bëri dóor bi yàlla may ñu dam sant yàlla la quoi. oui. léegi dañuy ñëw ci carrière bi te boo ma doon wax carrière Tapha Tine combat yi ñaata combat nga bëri lan nga may wax. waaw combat yi nag actuellement bëri na quoi wax dëgg yàlla xëj na yow xam nga ci dara. def naa petit combat ñaari petit combat laa def li des yëpp ay grand combat la xam nga. boo ko xaymaa muy ñaata. non actuellement nii. waaw loolu la quoi wax dëgg yàlla xam nga rek bu passé moom mooy loolu quoi. mais victoire yi jàpp nga ñaata victoire. victoire yi bu ma jiwmul bëri na quoi wax dëgg yàlla bëri na quoi vraiment. défaite boo doon wax défaite. non défaite Tapha Tine moom 5 la quoi loolu moom jàpp naa ko franchement. défaite yi daal nga jàpp. waaw jàpp naa ko waaw. si sa biir làmb muy combat victoire défaite ci victoire ban victoire moo la gën a neex ban làmb nga préparé dem ne tey jii maa moom victoire bi dama koy indi nga dem ñàkk ko ban làmb la. non xam nga làmb exemple maanaam victoire moom yëpp a neex maanaam défaite amul bu ci neex
lii nii la demee victoire dina am bu gën a neex boo xamante ne boobu moom. dalay non man moom sama premier combat bi nga xam ne moom la jëkk a bëre ci exactement loolu moom combat bu ma neex la quoi parce que xamoo bëre dóor ñëw dugg ci yàlla may la ci ndam première journée nga am ci ndam loolu dara daxu ko quoi waaw da lay motiver xam nga li ci sa kanam nga xam nan nga koy gën a gérer quoi. léegi nag ban combat nga préparé nekk ci confiance mu leer ne combat bi tey sa xel ak sa xol sa xalaat yëpp da nga ne bii maa ko moom tey nga dem ñàkk ko ban la. non man moom saa bu may jógee kër ga dama naan lu ma fekk suma kanam maa ko moom su may combat yëpp moo xam bu ma daan wala ma daanu ku ma fekk stade pour man maa la mën quoi noonu laay jàppee suma làmb tout le temps damay pare quoi. maanaam yow daal fugg bi chaque jour day nekk ci yow. exactement noonu la demee quoi. oui. lamb ji diiraa nga duggee ci lamb ji ci yan moment nga sentir sa bopp ci lamb ji nga war a xam ne yow da ngay doon champion. non loolu bi may bëre mbapat laa ko xamal sama bopp parce que fekk ay ñoo xam ne dañuy bëre dóor exemple tey nga jàpp leen daan leen te yow mosoo tàkk ngem estat nga ñëw daan ñoo xam ne ñu ngi bëre dóor man boobu laa xam ne damay dem sama yoon quoi du ñii ñoo may téye oui. nga toogoon tuuti nag xawoon nga jëbëre mun nañ ne corona bokk na ci année blanche bokk na ci nga toogoon toog bi yow la neexoon da nga bëggoon xoolaat fa bopp wala promoteur yi ñoo la wóolu woon wala ci kase ngeen d'accordul woon yaax promoteur lan moo waraloon toogaay. waaw sant yàlla aussi di sant aussi El Hadj Thioune ak papa Thioune ak stafu Baol mbooloo yëpp ak seen famille Thioune yëpp maa ngi leen di nuyu. di wax ne comme ni nga ko waxee léegi rek xam nga feebar ñëwoon na ci dëkk bi yàlla def na tànn na nit ñi ñu ngi delluwaat ci activités yi ndànk-ndànk xam nga combat yaa ngi daw yeneen activité sport yi ñu ngi daw yàlla na jëm kanam bon comme li ñuy wax rek comme ni mu dale woon ñëpp noonu la dale ñëpp toog nañu pendant 2-3 ans yoo xam ne bëre bi xam nga leerul quoi bu ñu demee ba mu tanewaat rek sant yàlla du question ne dama doon bañ a bëre wala lii du ci man monde bi moo changé woon période boobu mais comme affaire yi dellusiwaat na léegi bon sant yàlla la quoi. donc bi nga dellusee nga ñëw dellusi jël xale muy cappaacoli bi di Boy Niang ngeen bëre ndax man nee naa sama émission damay jël yi passé ak actualité bi boole ko nga ñëw jël Boy Niang coow li bëri na diggante Tapha Tine Boy Niang ngeen bëri ñii ne Tapha Tine dafa gëj a bëre Boy Niang jël ko ndax ku ne xam na ne Boy Niang moo la mujjoon a bëre ngeen ñëw bëre tey lamb ji dem ci par décision arbitre ci par avertissement la jeexee lan nga ñu mën a wax combat bi nan nga ko doon waajalee diiran bi nga toogee ak comme ni nga ko waxee feebar bi ak gëj a bëri. waaw lamb ji keroog noonu la waroon mën a demee parce que ki ñu doon bëreel ki ñu doon jëflante taxawul te bëri ñaar a koy def li ma ciy wax lu ndaw rek man Boy Niang aw ma dara lu ma koy wax xëj na bu ma amee len lu may wax mooy waa estafam quoi ñoom dafa mel ni ba léegi combat bi jeexul ci ñoom. ah bon. te suur boobu ñoom dañoo waroon a faq ay yet technopole ñëw jote jàppee ko Boy Niang parce que benn tey bi ñuy bëre ma ak Boy Niang suma lang saa bu ñu arbitre bi wooyee suma lang la ñuy dem muy arrière ba ci waa këram donc moom entraîneur am li muy wax maa ngi koy dégg ay seeral temps bi lii yaa ci des ak yu kenn xamul maa ngi koy dégg te tout le temps mu ngi daw aw ci ñoom comprendre nga moom bu fekkoon day arrière aw suñu waa kër sax nga ndax mais saa bu ñu ko dàqee seen waa kër lay aw kon seenu estafam ñoom waratuñoo wax war nañu fàtte lool quoi. estafam lan la ñuy wax. non xëj na yéen a ngi leen di dégg yéen a ngi leen di dégg tout le temps ñuy wax ay baaram bu dam ak yu kenn xamul man Boy Niang suur boobu maa ko gën a jege arbitre bi parce que mu ngi fonctionné mu ngi joxe normal bon dem ñàkk di déclarer ay baaram yu dam man yooyu duma c'est des détails quoi oui. kon maanaam yow da nga jàpp ne dañ doon saltel quoi. non saaru saltel la loola moom waxatuñu ko leneen la ñuy wax quoi mais nekkatul loolu quoi. léegi kon maanaam dañ ne da nga waroon yëkkati Boy Niang daan ko da nga waroon jàppante am na benn moment jàppante ngeen ba nga koy dóor tànk yaag Boy Niang. waaw moment boobu lan nga bëggoon loo doon si. waaw mais xam nga mooy li ma lay wax rek koo xam ne nii taxawul bëri dóor la ñu wax saa bu ñu nee xëpp nga daw dem sa yoon nan la fa bëree amee. mais moment bi ngeen jàppante da laa rëcc wala da ngaa jàppatoon bu baax. non xam nga mbir di nga ko mon yow. exemple leer bu ngeen fengante waat dina la war ne kii ngay fengante moom mënu laa yóbbu fenn sob moo koy dugal ci yow wala leneen ak leneen moom moo xam mais moom xam na ne mënu la yëngal quoi loolu moom c'est clair ñi doon seetaan làmb jeek ñëpp xam nañu ni mu demee quoi. nan la demee. ah na mu demee mooy nekk fay arrière rek xam nga ba làmb sosoo ba léegi mosoo gis champion bu toll noonu donc
jeexal ci même pas 10 minutes 5 avertissement ñu joxe victoire maa ngi koy doog gis quoi. kon yow loolu gënalu la boo sañoon. non ban gënal xam nga ne bu ñu taxawoon ci géew ma koy dóor mu daanu loolu kenn waxu ko. kon yow dóor mu daanu nga indi kenn. non loolu kenn waxu ko bu taxawoon ci géew dama koy wàccee loolu la xam. moo tax ñi ko ñaanal suur boobu na leen fonk bu baax a baax. dafa indi bi ngeen. waaw na leen ñaan rek na leen ñaanal bu baax. te gën leen a téye. kon maanaam combat bi jeex na mais guerre bi jeexul. non dara desaftu moom laa lay wax ma ne Boy Niang aw ma dara lu ma koy wax dëgg yàlla. parce que man exact man combat ba jeexee laa gëj a dégg mu wax dara. comprendre nga mais ñi ciy topp di waxaat ay lii du làmb ak yu kenn xamul man ñoo tax may wax. quoi est-ce que revanche bi du ñëw. waaw loolu revanche bi ñëwoon nga jël. non loolu du dara loolu du dara loolu suñu kanam la moom na jëlaat beneen line liggéeyat rek kon man maa ngi ci beneen line quoi. xool naa beneen lutteur bu ko gën a nekk ci high level bi man kooku laay xool mais dëgg yàlla. bu ngeen tasewaatee ci line. il faut mu liggéeyaat nag. voilà exact loolu la quoi. mais bi nga bëree ba pare gars yi doon xaaraat fin saison nga bokk ci ñi koy tëj mais boobu ba léegi gisaatuñ le géant du Baol loolu tamit lan la adversaire yi ñu lay proposé moo la arrangé wul wala nu mu demee noonu. non est-ce que xam nga leen ba mu bëree ba léegi ba ca lëndi ji ba fii may wax ak yow ba dëmb promoteurs yi ñu ngi waxtaan nag suma agent yi muy cuun ak papa. wax dëgg yàlla kon xam nga man moom bëre rek laa bëgg quoi bu ma sañoon chaque dimanche ma takk parce que maa ngi entraîné tooguma quoi maa ngi entraîné non jamais man am combat ak ñàkk combat laa yemale quoi man damay entraîné wax dëgg yàlla. gars yi doon wax sa combat ak Ama ñu ne Tapha Tine nee na bëriwut ak Ama ndax ni mu ko defoon loolu say wax la wala waxu gars yi. non loolu moom du ma ci wax naa ci dèjà ba may tukki amatuma dara lu ma ciy wax quoi Sénégal yëpp xam na lu ma ci wax jéem a. maanaam bu avance bi ñëwoon doo ko jël. non dootuma ci wax pare naa ci. waaw ni combat boobu la ñuy dox de. non déggoo li ma la wax man pare naa ci loolu quoi dootuma ci wax yàlla xam na ko wallaahi asim. sa diggante ak Lac de Guiers ñu ngi la ciy wax. bon waaw bokk na ci adversaire yi ñu may proposé bokk na ci waaw mais ba léegi ak déggoo amagul quoi. ci wàllu cachet. ci ñi promoteur mbër yi bari dañoo bëri exemple. ci bëri mais déggoo amagul waaw. ñii naan Tapha Tine Eumeu Sène. ci adversaire yi ñu may proposé ci la bokk mais déggoo amagul. waaw mais yàlla na déggoo am. oui. léegi ci ñooñu noonu kan nga ci gën a bëgg a laalante ci kan nga gën a bëgg a wonee sa bopp. ñoom ñëpp. mais actuellement am na koo xam ne bëgg nga jëflante ak moom. non ñoom ñëpp. kuñ ma ci propose rek bu logique damay dem bëre ak yow. bu ngeen d'accord ci kan. exactement. bu ngeen d'accord ci prix. noonu la. d'accord ci xaalis jiis bi. waaw loolu mooy game bi. yeah time in money. ana sa coach bi. coach dama bëri ay coach. père bi. père dama bëri ay coach quoi. ana coach bi père bi. ah Mbaye Demba. ah tons waaw mu ngi fi. waaw mu ngi fi waaw tons waaw. ñu dem rek quoi. temps daa mel ni indi na ay kii de moom it. indi na analyse bu mu doon def ci diggante Gris Baal. ok xam nga mbir moom bu ñëwee xëy na waxam rek la ñu dégg quoi mais xam nga ku ne da ngay waxee nii quoi affaire yi moom. def na dañoo jeexal ku leen xool xam ne jeexal nañ mais loolu dafa mel dafa métti Balla ndax Balla nee na ko boo yoree mbër da ngay xam ne waxee tey nee na mbër bi mu yor moo ko duma daan ko kon yow la yor yow yaa fi bëri ak Balla Gaye. waaw mais loolu xëy na Balla moom dafa jàpp ne dafa juum rek mais xam nga tey ñun milieu bi ñu nekk moom mënoo bañ ku la critiquer man après sama combat lu ne wax nañ ko. dégg nga lu ne. waaw mais c'est comme ça quoi noonu la mais am na yooyu moom xam nga bu fekkee champion nga ne ci game bi xam nga am na yooyu moom da ngay waaf rek dem sa yoon quoi voilà loolu noonu la demee xëy na tons bu fekkee dafa juum affaire yooyu bon ñu ngi jéglu ñun suñu part quoi parce que xam nga suñu entraîneur la suñu kilifa la bon bu fekkee juum na bon ñu ngi koy jéglul aussi waaw loolu noonu la demee mais tam xam nga Balla moom champion la def na fi lu ne xam nga kon saari wax yooyu xëy na bu mu ko def dara quoi ñun moom xam nga ci làmb ji exactement dañuy dégg lu ne sànq rek bi ñuy nuyoo fi donc dégg naa ay wax yoo xam ne ay saaru critique la mais amul problème quoi da nga koy gérer après oui. xam nga yaa optimiste. noonu la demee oui. diire nga duggee ci langue bëri bi mystique mos nga jàpp Tapha Tine. mystique mystique day wax dëgg yàlla xëy na ñun moom xam nga ay champion lañu ay mbër lañu dañuy dem dugg fu ne ci àll bi dem wuute ko yooyu moom
c'est des détails quoi suñu mbiri bopp la. mosuñu laa jàpp si mystique. entre ñun ak ñi ñuy jëflanteen mystique mos na maa jàpp wala mosumaa jàpp wala mos na maa jàpp mbër wala mbés na maa jàpp non yooyu moom du ma ci wax quoi. gars yi nee nañ mos nañ laa jàpp si mystique. non man xaw ma ban combat la kon. xaw ma fàttali ko. waaw non xaw ma ko. amul benn combat boo mos a dem sa téeri loxo yi comme ni man ana ñi ma daan kon nan laa leen def dama leen a jàpp ci mystique wala. affaire mystique la rek nag mun nga leen jàpp comme mën nañ la jàpp. mooy li ma la wax ñun ñëpp dañuy dugg àll bi rek dem ñaan man sport la quoi man damay entraîné ñëw am doole damay ñaan lu comme ñëpp nag mais damay entraîné ñëw am doole gëm suma doole wóolu ko. bu la yàlla mayee nga jël. voilà bu la xañee nga nit. noonu la demee. tout récemment ñu gis ne da ngaa nekkoon en voyage yaa ngi woon États-Unis da ngaa demoon doole ji cere doon yokk ñeex wala nu mu demee noonu. waaw dama ne woon doon def ay tournée doon def ay quelques états xam nga rek ma ciy sant tubaab bi ma àndaloon ñu koy wax Eric Favre di sant aussi coach David Amidou Isaka nga xam ne ci seeni loxo laa noonu. MMA nga def ñëw wala làmb ji nga doon. non lépp laa doon def tout. format ji yow booy préparé wu ci sa yaram xam nga. pour bàyyi yenn détails yi xam nga Sénégal fii gars yi des fois ñu sumeeku ñu naan biir bi mbaq na kii si affaire yooyu moom gars yi il faut ñu koy éviter quoi yaa ma gën a xam coow li bruit bi nga xam ne boo sumeekoo rek waaw. da ngay jékk daal. nice waaw loolu doo nga ñu tax a jóg quoi du leneen demuñu woon pour uti xaalis demuñu woon pour dara dañoo demoon pour entraîner ji. exact te pare guñu dañuy delluwaat bientôt dem yégli suñu liggéey quoi incha allah. ana sa rakk Ndiaye Tine. maay booy mu ngi fi waaw. amagul combat. non amagul combat na ko gars yi jël. ñenn ñooy adversaire nag. non ñoom bëri nañ xam nga ñoom ñooy xamante seen biir man xam nga li may dem bëre bëre yu ndaw yi bëriwul quoi. parfois ñu ne ko càpp benn combat man damay laaj gaay mi ndax xam ngeen diw parce que moom lañ koy proposé mais ñoom dañuy xamante seen biir quoi ma koy nuyu aussi di nuyu mbëri Baol yëpp ah. balaa ngay nuyu sooy tëj nga nuyu leen ñu dem ci mbay guy gi armée ñu waroon bëree. avant saison bi ñu yóbbu leen saison prochaine ak ci li mu jóge mbay guy gi armée. waaw mbay guy gi moom suma rak la quoi wax dëgg yàlla ma koy ñaanal ndam di ñaanal kewel mi nga xam ne war a sóobu ji aussi ak bépp Baol bu war a sóobu ma leen di ñaanal ndam ñi amul combat yàlla nañu am combat yàlla may leen ndam quoi mbay moom dañ koy ñaanal ndam rek moom suma booy la te def ma jege quoi franchement wax dëgg yàlla te combat moom tout le temps dama ciy taxaw xam naa quoi suma frère la. kewel Jokkel dimanche incha allah. waaw aussi di ñaanal kewel suma rak aussi di ko ñaanal ndam di ko wax ne combat la am na ci lu mu jóge moom xam na contre Tidiane Faye bu ñëwee na yokk puissance bi lépp lu mu doon def na ko double en 2 yàlla may ko ndam mu dem seeti leneen parce que affaire yi loolu la quoi. keroog ñu gis la stade da ngaa seetaan si woon wala da ngaa ñëwoon observer mbër yi ak liggéey bi nga xamante ne moom nga demoon liggéey lan la. waaw man moom suus xam nga lamb ju mag saa bu amee moom damay dem waaj bàkku ji bariwuma lu may dem stade nag mais saa bu yenn événement yi amee damay dem. keroog dara indiwul. keroog dimanche suur boobu laa jógee va suus dama ñëw rek teg saak bi naan ndox demee stade dem seetaan xool si gars yi. waaw noonu la demee. loo fa gis. non nice en tout cas yaas ji bëri na xam nga kaw fii xam nga mais sa lamb ju neex la woon wax dëgg yàlla nice vraiment ñuy encouragé Gris Bordeaux di ko wax ne ko champion la xam nga zone bii mu nekk muy zone Médina bi Rebeuss Niakhou Keur Fass bi dañu am ci moom yaakaar te xam nga mooy yenn kaddu yi ma ciy dégg mooy li may wax rek. waaw yaas gi nee nga yaas gi dafa bëri yaas gi bëri na Gris toog 4 ans bëriwul Balla mujjee bëri mu ñëw joxe li mu mën lépp ñoom ñaar ñu bëri lamb ji jeexee ci bëri lan ngay wax xam nga avant loolu gis nañ fi seen état de forme yi gars yi di critique lan nga ñu wax si diggante Gris ak Balla. waaw li ma ciy wax ñaari champion lañ yoo xam ne yàgg nañu am bés jaaxul leen quoi xëj na mooy li may wax rek la nga mënoon 2015 ñun 2004 lañu démarré suñu carrière yooyu doo ko mën quoi ak yenn saari bëri risque yi nga doon jër di dugg ci ay fla ak yu kenn xamul di bëre booy te di jargandalu yooyu xamoon amul muy man muy keneen ak kenn dootul jël risque boobu. yow mii sax doo ko jël. non jamais xam nga exemple tey boobu doo am ay 18 ans 20 ans xam nga yenn yu sew yi nga doon def xam nga
dootoo ko def ak as. yaa ñoom ko gën a suuful. non loolu moom xaw ma ko quoi kere seetaan nga leen waaw en tout cas muy noonu. yaa ngi fa woon. lamb ju neex daal la ñu bëre bala daan na jël bu leer. yàlla di takarnaas. waaw gis nga xeex nañ bëri nañ neex na. kawoo tey bëri na xam nga yaas jógaat affaire yooyu quoi bëri na fa mais nice quoi. moom laay wax di encourager aussi Gris di wax ne ci zone bi la nekk xam nga bon. yaa ngi dégg gars yi di wax gauche à droite di wax ne xam ne ñëw na wane li mu war a mën kee ñëw na daan na ko bala ñu ko ay ñaanal moom tam xam nga ndam li jig ko affaire yi loolu la quoi sport la voilà. soo amee message booy lancé ci kilifa làmb yi lan ngay wax lan lañ war a yokkaat ci làmb lan lañ war a wàññi lan lañ war a defar ci làmb. non làmb moom toujours defar la quoi làmb joo jógee rek am na jàngat maanaam làmb joo jógee rek war nga cee jàng prochaine làmb lan mooy am quoi parce que failles yi erreurs yi am day bëri quoi parce que ñoom dañuy bàyyi bu beneen affaire am ñu basé ñu ci lii loi la dañ koy tëral quoi te lu lool dañuy prévoir avant moo tax toujours nañuy defar quoi nañuy prévoir yi di xew nii cooke yi am ci làmb jeeg yu kenn xamul gis nga am na làmb ju am ju yàqu bu yàggul. xam nga mooy Papa Boy Djiné Jacob. loolu lépp xam nga ñàkk a jëloon métuwaay mooy tax muy am quoi. maanaam loolu ñàkk sécurité la soo ko doon. waaw mën nañ ko jàngate lool mais bu fekkoon ne am na ay vigiles yoo xam ne ñu ngi xool booy normalement waa ji warul dugg foofu quoi du yoon mais tam xam nga ñëpp ñu ngi basé na ci lam ji mais war na am ay nit ñoo xam ne ñooy contrôler booy yi pour nit kuy daw di ñëw ci ñoom du egsi. ndax foofu lu ne mënoon na faa xew. exact ay ca jërëjëf Tapha Tine maa ngi lay jaajëfal di la kontaanee di la jox sa wàcc waaye ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV SBT Média nga gërëm ku la neex sant ku la saf. waa di am mbégte bu baax di santaat waa Refane nga xam ne fa laa juddoo. Refane bi ngay sant dama faa demoon la fois passée ñu ne couronne bi la ñuy xaar ci yow lan nga leen di wax. waaw loolu moom nañ ma xaar quoi bientôt li ma leen di wax mooy nañ ma ñaanal gars yi jël ma loolu donc. buñ ma jëlee ma fonctionné comme ni gars yi fonctionné waxatuñu ko kon yàgg na quoi looloo fi nekk quoi wax dëgg yàlla. maanaam bu gars yi rapide affaire yi bu rapide si gars yi rek. barke yonent bi kenn waxatu ko. ma jël couronne ma yot leen ko vite fait Refane. instant bi couronne baa nga tëdd parcelle de. waaw mu ngi ci Modou champion ñu ngi koy ñaanal weer rek te xam nga moom tam xam nga mu libéré gars yi quoi bëre ji ñëw teg pot bi xam nga parce que affaire yi loolu quoi warul nekk benn millier di nelaw rek non. benn bul la buy tourné tey mu ngi ci kii ëllëg mu ngi ci kii noonu la war a demee. te dafa yàgg. non mu ngi fa bëgg a yàgg quoi teg te kaaral bi mu ngi jaaxal nit ñi xam nga day dem ba roi bi dootul am benn challenge si quoi. te roi bi dafa war a am benn challenge si boo xam ne moo dina teel a joxe roi bi. non mais il faut mu joxe ko il faut mu dem bëre ji bu fekkee day bëre di daan continuer war sagam la mais bu fekkee dañ koo daan mu dem ci keneen noonu la mos di demee quoi. mais dem ne tekk ak moom noonu moom waaw ça va pas quoi. continuer di sant. waa di gërëm ñëpp di gërëm waa Baol yëpp di gërëmaat encore waa pàkk bi yëpp waaw di wax ne fii laa dóoree suma lépp fii la muy Medina Rebeuss ñaacu kër sama lépp fii la kon tey bu ma fi defee interview day damay am mbégte waaw di sant aussi suma staff yëpp ñoom Papa Thioune Elas Thioune famille Thioune bi yëpp vraiment seen taxawaay rafet na trop ci Tapha Tine waaw tey lépp lu Tapha Tine nekk rek ñoom ñu nga ca quoi waaw di sant aussi suma boy liter yi di sant xama staffu Baol mbooloo yëpp aussi di la gërëm yow di wax ne maa ngi jégalu maa ne woon ci yeneen aussi xama xaw am tuuti tardement di gërëm aussi suma frère Socé maa ne moom tam xama ku son la tey pour ma ñëw def si émission bi di wax ne am naa mbégte daal sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di sant aussi suma famille et tout waay. gars yi nañ la xaar. waaw nañ ma xaar bientôt gars yi jël avance bi xam nga man napaa jëleen dem suma yoon. looloo fi nekk de. indi woon nga fi takk si rip. non xam nga am di moom dafa bëri ay feem quoi feem yi may génne moom gars yi duñ ko xam sax dama leen di bàyyi ci biir. ay saakande xam nga combat passé maa ngi tegoon saakande affaire yooyu. gars yi saakande nii takk si rip nappaaje ko indi. waa jéena nappaaje gars yi xam nga luy nappaaje. non nappaaje mooy ndaraan rek xam nga ndaraan yooyu defar tali bi. waa gars yi duñ daw Tapha. loolu la quoi. ay ca mbokk yi jërë ngeen jëf ma leen di jaajëfal di leen kontaane le géant du Baol la woon. aussi di sant écrit yi nga xam ne ñu nekk ci zone Baol bi. muy écrit Cheikh Mbaba école de lutte Bada Dione comprendre nga. écrit Ngunjaan ñoom Ndiak Sarr Ngel Dione
écrit Tapha Tine écrit yooyu ñoo nekk ci zone bi quoi kon maa ngi sant booy yëpp ku fa am combat yal na la yàlla may ndam ñi amagul combat yal nañu ko am loolu moom maa ngi koy ñaanal xale yëpp quoi franchement. ay ca dégg na leen waxu kii la Tapha Tine le géant du Baol di leen jaajëfal di ko jaajëfal di la kontaanee Tapha Tine di la ñaanal jàmm di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre surtout diaspora bi di jaajëfal Coro sama mag sama xarit borom ndékki bu neex bi set sell lépp lay jaay Coro maa ngi lay jaajëfal di la jox nuyoo bi nga jox ko waa koñ ba yëpp waa 15 Modou waa borom Biriès Doore ba borom kër Aram pâtisserie kër Aram puusal ne tuuti yow borom pâtisserie kër Aram Modou borom croissant bu neex bi borom Biriès bu neex bi kenn moom Modou yàlla na sa jàmm yaak sama caméraman nee nañ kontaan nañ di jaajëfal sama caméraman di ñaanal ñëpp jàmm lu dul jàmm fa gën di leen jox dig daje si beneen daanaan beneen champion